ba léegi dañu tendre trop ak Macky Sall qu'est-ce qui s'est passé est-ce que c'est le résultat de négociations qui ferait que su ngeen génnee mieux vaut parler du candidat et laisser le président tranquille épargner Macky non dañuy jàpp ne man depuis le 3 juillet 2023 laa jàpp ne Macky nekkatul suñu adversaire après le 3 juillet j'ai cherché à prendre contact ak doomam ki ma fa yónnee dama ko ne waxal doom ji li ci des nii ku ko mën a bëggal jàmm kese moom la moom njabootam mais pas ñi nga xamante ne dañoo bëgg a continuer parce que moom il n'a plus rien à perdre il s'en va li ci des na góorgóorlu organiser un scrutin transparent ci jàmm moom mu dem xëy na sénégalais yi dinañ mën a fàtte méttital ba fi jotoon xew mais bu fi toogaatee bëgg a continuer naa ala kulli haal balaa may dem dinaa faagaalgal Pastef non seulement dina ci sonn lenn deram lu weesu deram ak réputation ak leneen dina ci yàqu Sénégal dina ci perte lu bari mais du am résultat bu mu bëgg. waxoon nga ko loolu. wax naa ko via kooku ñëwaat na andilaat ma réponse dégluwuñu ma malheureusement. donc ci boobu laa jàpp ne Macky Sall nekkatul suñu adversaire politique. instant yi y a 19 candidats. kii toog bu dul Diomaye tamit du doon Macky. donc ci ñooñu ki incarne nag la continuité ci fu ñu tolloogum nii. ñu ngi wax ak population bi sur l'insuffisance du bilan. parce que fu ñu jaar yëpp wax nañu leen statistiquement. fan la taux d'accès à l'électricité tollu fan la taux d'accès à l'eau potable tollu lan mooy seen potentiel qu'est-ce qu'on veut faire on dit pas que dara defuñu fi dara parce que ku fi ñëw di nga def mais lu bari des na te mënoon nañoo def lu bari bu fekkee ne jubaloon nañu ci sellal ni ñu yoree alalu askan wi loolu kese lañ nekk di wax. d'accord candidat wu Benno boobu sax bokk na ci lu mu wax fan yi mooy de muy yow Bassirou Diomaye Faye di Ousmane Sonko mu ne vous n'êtes pas sérieux ce sont ces mots beneen bi mu ne finalement vous devenez même un danger yéen danger ngeen pour réewum Sénégal. xam nga yenn saa yi ab xel a fekke dara. daw rek na papa mag ji def xam lan lay wax. bu ko déglu day fen parce que xam na ne xale bi dina wax lu mu gis mais foog mu jéem ko discréditer pour bu eggee foofu kooku du bàyyi xel li xale bi wax mais kooku tamit bu ko déglu na xam ne xale bi lu mu wax dëgg la ko loolu kese la ñu taxé d'un manque de sérieux xam nañu ñu lu ñu xam yëpp mënuñu ko wax oui franchement y a eu mais Moustapha vous étiez là 2016 j'étais dans le syndicat bu ñuy organiser conférence de presse di dénoncer les remises gracieuses yu Amadou Ba doon def qui était évalué à 50 milliards vous étiez là jour boobu on a pris le sacrifice de risquer notre carrière parce que bu ñu dàqoon tamit mu nekk yoon parce qu'on avait sorti du cadre du devoir de réserve mais il fallait que sénégalais yi xam que alal bi nga xamante ne moo war a dem ci réew mi demul ci réew mi 50 milliards mais quand je vais dans le poste de santé de Ndiaganiao xam naa lu fu manqué te xam naa loolu moo am feneen ak feneen donc man je veux que xaalis boobu mu bañ a sar dem ci poche nit ci biir réew mi mu dem ci gafak réew mi li ñëpp bokk ñëpp jot ci on ne demande pas plus que ça. Justement, mais est-ce que le problème de fond du Sénégal ça nekkul les fonctionnaires yi liggéey dans les régies financières parce que tout seen débat yëpp ça tourne autour de gros sous. non au contraire mais c'est pas parce que on dit que vous tous yéen ñi nekk impôts et domaines yéen ñi nekk ministère des finances vous êtes des milliardaires. su ma defee sama déclaration de patrimoine lu ca nit gisul rek bu dee man maa ko moom na jël lu ci nit gisul tamit bu dee man maa ko moom na ko état feeñal loolu mooy les premières garanties que je bu ma nekkee milliardaire di ngeen ko xam su ma defee sama déclaration de patrimoine di ngeen gis ne que j'ai des prêts bancaires qui sont en cours. yooyu fay nii. ah oui li tax def ma ko ba tey sax parce que dama doon am problème pour woo banque bi pour mu jox ma situation de ma position de compte ak li ma dese ci échéance yu demee noonu donc man dire que les fonctionnaires des impôts ñoom ñëpp ay milliardaires la c'est un stéréotype mais dafa am ay genre fonctionnaires yoo xam ne nag am na pas que aux impôts yu mel nii suñu waa ji yu am façon doxalin bu ñu yoral lu tax gis ngeen seen kër yi ñu nañu mel li leen ñëpp di waxal tamit dafa yàgg. bokk na ci lu ñuy insister ñoom également en tout cas seen adversaires yi mooy si réew mi fi mu toll. dañu nekk si contexte bu difficile. parfois sax ñu ne Sénégal benn cercle de feu moom moo ko wër ñu bari di xool en tout cas ñoom li ñuy wax mooy ci moment boobu wuurul dénk réew mi ku mel ne Bassirou Diomaye Faye boo xam ne dañu jàpp ñoom ne amul jaar-jaar bi
amul gis-gis bi est-ce que yow sa bopp sentir nga ne pare nga pour sol bubu président de la République du Sénégal du lu ndaw quand même chef suprême des armées en plus. gis nga bés bu conseil constitutionnel waxee Diomaye candidat la bés boobu laa sol yére boobu je porte déjà cet habit. Moussa non avant. non mënuma ko liir ki dañ koy daggal laytaay ci bu mu juddoo te am na ci lu ñu nekkoon on va pas refaire l'histoire mais c'est pour xam nga dafa ndax pare nga pour sol ko ma ne ko sol naa ko ba pare. j'ai intégré la fonction de président depuis longtemps parce que dama nekkoon ci projet boo xamante ne dañuy intégrer les ruptures transformationnelles depuis longtemps maag pro Ousmane toog nañu kaso ci bu ñu commencé gisee mu ndekete li ma doon liggéey de mon côté mu ngi doon liggéey la même chose de son côté à savoir quel est l'attelage gouvernemental le plus cohérent ak naka lañ koy waxtaanee ba au Sénégal sax ñu constitutionnaliser ces postes là parce que un coup nga rattaché ministre de l'économie et des finances ak le budget un coup nga dindiwaat ko un coup nga boole coopération ak plan. mais c'est en fonction des besoins du moment aussi. oui mais am na loo xamante ne boo xoolee les postes de 1960 même à maintenant il y a des postes qui sont stables. yooyu mën nañu leen stabiliser am na yoo postes xam ne nekkul woon enjeu nekk na enjeu comme le numérique. mais boo xoolee plus globalement bëgg a satisfaire ay alliés kese moo tax gars yi di jël ay gouvernement yu pléthorique yenn yi. mais war nañ ci mën am cohérence boo xamante ne buñ ci waxtaanee entre sénégalais bëgg rek loo xamante ne daf ñuy teg une stabilité sur ce plan là ba ko ñëw xëy na sa ingéniosité ci ni ngay dox fonctionner ci biir mooy def la différence par rapport ak sa prédécesseur mais on te demande pas de casser et de reconstruire tout kon boobaa on sentira que ñu ngi progresser. D'accord. Maintenant Bassirou Diomaye mii ngeen di gis nii. Vous avez les épaules. mais. le profil. ça. l'envergure nationale. loolu kenn laam-laamewu ko ñi koy wax mooy ñi toog ba gis na mbir feeñ na seen kanam ñu doog a laaj lii mais li fi nekk nii kañ la fi nekk. gis nga. état du lu ndaw de Bassirou. état xam nga lan la gën a laaj. mooy ku bëgg réew mi. 2 ku nite. quand je dis nite mooy nga xam yoon fan la tënk nga war fa mën a yem ak lenn loo xamante ne yoon nangu ko nga moytu ko. je prends le cas du président Macky Sall président yi fi jaar yëpp kan moo rafetlu ñu moom parcours bu dee occupé rek ay position de DG à ministre de tel à ministre de tel premier ministre président de l'Assemblée ba président de la République est-ce que bu muy toog nit ñi nee nañu kii amul expérience politique amul jaar-jaar yi non ñëpp dañoo d'accord ne. am na jaar-jaar yi. mais c'est sous son magistère lañ gis ay nit manifestation am ñi amul le pouvoir d'usage de la force publique wàcc yor seen gourdin ak seeni jaasi di dàqee sénégalais yi di dóor di gaañe. force de l'ordre yi ñu jox leen consigne de ne pas bouger est-ce que loolu expérience politique ko jox wala inexpérience politique moo ko waroon joxe xam nga ko loolu waroo ko woon yaakaar ci am expérience su état lépp lu ñu bind la bu ñu demee ba gis ne ce n'est plus adapté nañ changer loi bi mais tant que la loi est bonne et qu'on l'applique il y a des fonctionnaires vertueux partout nag dans les régies financières surtout. parce que toog rek ne je suis pas corrompu yomb na bu fekkee ne kenn jéemu la corrompre mais ñi fa nekk téye seen ngor gis opportunité d'enrichissement bu ne mën ko def te xëy ne kenn du leen xam parce que ils ne sont même pas sous les projecteurs aka ñoo bari ci biir impôt aka ñoo bari ci biir trésor aka ñoo bari ci biir douane aka ñoo bari partout dans l'administration publique de grands commis de l'État bari nañ fi te ku fi ñëw ci ñooñ ngay sukkandiku parce que le président xam nga lan la soxla lu muy bàyyi muy law ak lu mu dul bàyyi muy law li koy corps de contrôle yi muy jox muy sévir pour mu bañetee am ak lu koy corps de contrôle yi jox mu teg cuncam décision de justice est-ce que ñëpp xamuñu ne que dañ ko war a appliquer bu dee ci état bu normal lañ nekk mais est-ce que président bu ñu jàppoon ne moo am le suffisamment d'expérience pour mu doxal yoon respecter décision de justice avant muy dem rek après
tout son parcours avant président et 12 ans après est-ce que yoon dogalul mu ne yoon lu mu dogal man du ma ko appliquer loolu lu mu jot ak expérience politique. moo tax ma ne leen donc coow li nekkul foofu. non moo tax ma ne leen. bu dee formé nañ la fu ñu la war a formé te gisuma école bu gën a prestigieuse école ENA actuelle ENA. gisuma fonction bu gën a prestigieuse fonction publique que fonction inspecteur des impôts. gisuma lu gën a formateur que le syndicalisme. gisuma lu gën a formateur que politique surtout ñun lu ñu teg suñu kaw depuis 10 ans que ñu existé ñu dekkoo ko. Moustapha waa Pastef fu ñu jaar ku fa jaar taqabal. Donc c'est suffisant. Et nous sommes pour endosser. Mais parce que mais le costume d'un président de la République. Mais ñeneen ñi on ne pose même pas cette question là par rapport à eux parce que un jour. nga dem ci ministère benn ministère ñaari ministère def fa njombe. sa incompétence sa collaborateur yëpp gis ko. nga jógee foofu demaat liggéeyaat sa base c'est say détournement ñu ne am na base dañ ko jël def ko ministre nga dugaat defaat même njobe yi ñu protéger la. loolu expérience boobu téye na réew teewul réew. moo tax ma ne leen ku bëgg réew mi lañ soxla ku yërëm sénégalais yi lañ soxla ku nite lañ soxla. yaa ngi wax sànq ne bi ngeen nekkee prison il y a un temps gisante ak Ousmane Sonko mais bi ngeen commencé gisante commencé di liggéey wax nga ba tudd ban attelage gouvernemental ngeen bëgg président Macky Sall li mu doon wax sénégalais avant muy falu mooy son gouvernement du dépasser 25 ministres est-ce que da ngeen a travailler sur un type de gouvernement boo xam ne peut-être 25 ministres je ne sais pas 30 combien de ministres dans un gouvernement. Non, bon, moi, je vais éviter les effets d'annonce là. Ok. Parce que liggéey bi c'est pas consolidé parce que gise bi du woon maa ngi dem néegu Ousmane de il faut que ay nit woote fenn ñu toog ay 1 2 3 4 5 jours yenn saa yi une semaine.